dafa tumranké amul kuko jool amul kuko waxal sëriñu daara yi sonu nañu ñi nga xamni ñoo nekk ci daara yi nday daara yépp sonu nañu ci li ñuy jankontel ci réew mi waaw dafa doy ñun li ñuy jankontel wa daara ñu arrêté li seen yu ñi nekk ben gakk bu ndaw la sëriñ daara def ñu jël ko réew ko ba ku ko dégg yaakaar ni li aduna buy waji tukki la fekk du dara nit ki xale yi ba nga ko mën a yaa idite ko li nga bëgg mu mel ko foo am foo jaar ak moom loolu mënul ñàkk xale bi ëllëg bu demee ba màgg ku muy njëkk a gën a sant ginnaaw ñaari waajuram mooy sëriñ bi def ci moom loolu ñun ñu jaar nañu ci dara la ñu doon def loolu metti woon na xëy na mais bi ñu demee ba nekk mag ba xam loolu loolu tey dañ cee sant ñañ ko doon defal gannaaw suñu ñaari waajur gannaaw suñu ñaari waajur ñooñu ñu ñu daan def lu metti loolu moo ñu gënal lépp ñoo ñu gënal lépp ndax lan dañoo bëggoon ñun ñu baax xam nañ loolu biñ demee ba màgg lañu xam ne ñii dañoo bëggoon ñun ñu baax ba tax na ñooñu lu ñu am ñun yéene nañ ñu jox leen ko ndax lañ ñu doon defal xam ne lii pour ñu baax dong lii si jublu waaye réew mi nag maal afëf neexut a defara da ngay defar ñi ñi di wax parce que bugguñu lu baax parce que luwaay tubaab la ñu yore te luwaay tubaab tubaab bi noonu alquran la noonu yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam kooku boo jëlee ay luwaam kay luwaam dara du ci baax te ndaw li olof njaay nee na wax ma sa ndawi réew ma wax la sa magu ëllëg bu fekkee ni ndaw ñi fii baaxuñu ëllëg réew mi lu ñuy am dara lu baax te ñoom seeni pexe bu jugee seeni pexe bu jubee amul kenn kuy baax ñëpp nañu bon loolu mooy seen pexe bi yaa ngi naan da ngay arrêté ab sëriñ daara bu doon jàngale ba jëng ñenn ci taalibe nga arrêté ko te pourtant am na lu ko gën a garaaw gën ko yéeme fouf te moo di xale bu jigéen bu am 617 ans nga jël ko carte jox ko ne ko am demal jaay sa bopp loolu gën a yéeme ndaw gaañ réew mi nañ ko xoolaat réew mi nañ ko xoolaat gis nga jukko jukko ju baax jukko ju rafet tabax ko moo gën ngay tabaxam réew tabaxe ay état amul njëriñ parce que fii àdduna la àdduna yooyu àdduna la yam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi ko yàlla di tagg ci jukko ju baax la ko tegge ah ci jukko ju rafet la ko tegge teggalu ko alal teggewu ko ci askan boobu ju baax te ndaw li olof njaay nee na wax ma sa ndawi réew ma wax la sa magu ëllëg bu fekkee ni ndaw ñi fii baaxuñu ëllëg réew mi lu ñuy am dara lu baax te ñoom seeni pexe bu jugee seeni pexe bu jubee amul kenn kuy baax ñëpp nañu bon loolu mooy seen pexe bi yaa ngi naan da ngay arrêté ab sëriñ daara bu doon jàngale ba jëng ñenn ci taalibe nga arrêté ko te pourtant am na lu ko gën a garaaw gën ko yéeme fouf te moo di xale bu jigéen bu am 617 ans nga jël ko carte jox ko ne ko am demal jaay sa bopp loolu gën a yéeme ndaw gaañ réew mi nañ ko xoolaat réew mi nañ ko xoolaat gis nga jukko jukko ju baax jukko ju rafet tabax ko moo gën ngay tabaxam réew tabaxe ay état amul njëriñ parce que fii àdduna la àdduna yooyu àdduna la yam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi ko yàlla di tagg ci jukko ju baax la ko tegge ci jukko ju rafet la ko tekki teggalu ko alal teggewu ko ci askan boo bokk mais dani ko wa innaka la ala xuliqin adim jukko ji nga yor jukko ju tawe la jukko ju baax jukko ju rafet bëggu ñëw nga mën a accueillir mën a nekk ak moom xale bi ci loolu lañ koy tàggati pour bu ëllëgee mu am jukko ju mel noonu mu am jukko ju mel noonu mais yow bul taxaw fii di ngaññ sëriñ daara yi bëggoo lu baax am na ñu bëgg lu baax waaye naan sëriñ daara ñeen war arrêté li ñu tey xale yi du yoon waaw droit de l'homme taxaw fee naan xale yi xale yi droit de l'homme yow lan mooy droit de l'homme ah xale daa xam lu baax ak lu bon bu fekkee da ngay taxaw ni ko droit de l'homme lu ko neex def ëllëg bu màggee dafa yàqu ñu loolu ñu ngi koy ñaawlu di ànd ak sëriñ daara yépp di ñaawlu loolu ñu téye Cheikhouna Gueye moom di wax nañ ko bàyyi mu dem egg mission ci alquran karim sëriñ daara